bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañ benn dog ci ñaan bii. léegi beneen wàllu laaya bi. subhaanallazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. te amuñu benn mën-mën ci moom. wa ma kunna te amuñu. wa te ma kunna amuñu benn lahu ci moom muqrinin mën-mën. muqrinin mooy mën-mën. kon mënuñu dara ci moom. wama kunna fii dafay tekki amuñu benn mën-mën ci lii. wa inna ila rabbina la munqalibuun. wa inna te wax dëgg ñun. ilaa ci rabbina sunu borom. ilaa rabbina ci sunu borom. la dëgg-dëgg. la kese mooy dëgg-dëgg. munqalibuun dellukat. bu ñu waxee laa munqalibuun mooy nekkuñu dellukat. waaye la munqalibuun dëgg-dëgg ñun ñooy dellukat yi. dëgg-dëgg ñun ñooy dellukat yi. léegi mala yi lu mel ni fas, ñay ak giléem ñoo ñu ëpp doole. wama kunna lahu muqrinin. su leen neexoon duñu leen dawal wala teg suñuy bagage seen kaw. yàlla moo ñu jox ñu am mën-mën ci kaw mala yooyu. jëfandikoo leen ngir faj suñu aajo. ci benn anam bi moo ñu jox pétrole ak jumtukaay ngir defar ay oto. moo def jumtukaay yépp am ba pare topp ab yoon. su ko defee ab pëna daw ay fan, bis yi ci topp mu yàqu, luy tax suñuy oto màggat. yàlla moo ñu jox doole seen kaw. wa inna ila rabbina la munqalibuun. lu doy waar lañ fi yokk. te lu am solo la tamit. doy waar ci wàllu mbëggeel li may leeral léegi. lu ñuy wax fii mooy tey dañuy génn di dem fenn. waaye bis dina ñëw ci sunu tukki bu mujj lañuy dem ngir daje ak sunu boroom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg daje ak yàlla, yàlla dina bëgg daje ak moom. kon nañu wax wa inna ila rabbina la munqalibuun. mu ànd ak mbëggeel ak bëgg-bëgg daje ak yàlla subhaanahu wa taala ak fàttaliku aaxira. te ñoo ngi ñaan yàlla defal sunu tukki bu mujj ci anam boo xam ne di nga nangu sunuy jëf. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wasalaamu aleykum.